bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. bokki ñoo ci xadiisu fukkeel ak juróom-ñaar. wa an ibni omar radiallahu anhuma qaala wax na axada jàppoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi man ki bi ci sama mbagg faxaal tam wax ku nekkal fi dunya ci àdduna ka annaka daanaka yow xaribun ab doxandéem nga aw xaabiru sabilin wala aji jéggi ci aw yoon jàll. wakaane nekkoon na ibnu omar radiallahu anhuma yaqul di wax ne ida am sayta ndem tàbbi nga ci ngoon fala tantadir bul xaar assabaha suba wa ida asbaxta ndem tàbbi nga ci suba fala tantadir bul xaar almasa ngoon waxus jàppal min sixatika ci sag wér li maradika ñal sa tawat wa min xayaatika ak ci sag faatu ak ci sag dund li mawtika ñeel sag faatu. rawaahul buxaari. abdullahi ibni omar saxaaba bu siiw la woon te jàmbaare woon lool doomi seydna omar la yàlla doolee gërëm. abdullahi ibni omar mii moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a jàpp ci sama mbagg ni ko seq ne ma yow ngóor si adduna doo fi yàgg, adduna du sax doo fi yàgg, boo fi nekkee na nga mel ne kon ab doxandéem mooy koo xam ne daa tukki fi barab rek xamu fa kenn dafa dem rek am lu mu fay wuti war a ñibbisiwaat. xam nga kooku moom day foofa dafay muñ, maanaam lu mu fa dund ci ay coono rek wala nekki noonu fay nekkee du neex, waaye nag day xam ne yàggul rek mu muñ lépp. nu ko àdduna na nga fi def noonu mel ni ab doxandéem boo xam dangaa ñëw rek di fi fàggu ëllëg lépp loo fi nekk ci ay coono jaamu yàlla nga muñ ko rek xam ne doo fi yàgg, balaa yàgg rek nga ñibbi kërug dëgg ga. wala aw xaabiru sabil ba tey koo xam ne day tukki rek romb ci ab dëkk jàll. ñaari misaal yooyu daanaka sorewuñ, mooy koo xam ne daal àdduna moom danga ko jàppe ni fii daal ab jaarukaay rek jàll, nga xam ne moom doo ko jox benn cër, doo ko jox benn wàccuwaay, ndax xam nga ne moom du dëkkuwaay bi, nga wut fi lu doy rek loo xam ne danga ko mën a dunde ba noppi nag saxoo fee tegoo ay coono ay jaamu yàlla yoo xam ne moom ngay fàggoo ëllëg ngir nga mën a am pay xewalu ëllëg. ibnu xamar mi nag mi ko yonante ba xëy lii da caa amee njàngat la moom la daan faral di dénkaane, daan faral di wax lu bari ne saa waa ji bu ngoon jotee day bul yaakaar ne suba dana la fi fekk, bu suba jotee bul yaakaar ne ngoon dana la fi fekk. maanaam daal saa yu suba jotee rek bul yaakaar ne ngoon dana la fekk, da ngay jàpp ni balaa ngoon rek nga faatu, bu ngoon jotee it nga jàpp ne moom balaa suba jot da nga faatu. xam nga loolu moom daa jafe, waaye lu baax a baax la, kenn ku ne rek bu ko fekkoon loolu lay def ci xelam, maanaam saa yu xëy rek jàpp ne balaa ngoon mu faatu, diggante boobu dana ci góorgóorlu ba dana ci wattandiku bàkkaar lool, ndax jàpp ne balaa ngoon mu génn àdduna. xaqi doomu aadama it dana tax mu wattandiku bu baax a baax, waaye nag daa jafe lool. safaan bi nag moom mooy su fekkee nit ki moom daa waxtaan ak boppam jàpp ne dana fi yàgg, nga xam ne moom lam def ci xelam moom mooy àdduna moom jugee gu fi léegi dana fi dund téeméeri at ba lu ko jege ba nangam. xam nga loolu moom day tax boo nekkee ci ay bàkkaar doo ko gaaw a tuub, ndax danga naan jugee gu ma fi rek. jëf ju baax it te nga war koo gaawee dalay jafe lool, doo ko mën a gaawee, ndax danga naan naa bàyyi rek ba doon mag wala nangam, ginnaaw daal maa ngi fi rek naa bàyyi ba ca kanam rek. nga xam ne loolu moom ngay def sama xel nekk ci loolu nag te xamoo faatu kañ lay ñëw. moo tax suñ waxoon ne loolu moom mandargam ku nar a texee di dëgg-dëgg. àdduna nag nit ki bu guddalee mébétam rek loolu la koy jural. day taxit nag melaxi àdduna yi fees bëtam ba lu mu ci amut da koy wut, maanaam da koy wutin woo xam ne moom nu mu ko mën a amee rek baax na. tey lu mu ci amagul da koy séentu, maanaam lépp lay yaakaar ne lépp nga ca kanam rek. loolu mooy guddal say mébét. te bu fekkoon sax day wut àdduna ba yàgg mu dem ba yàgg mu doyal mu baax, waaye àdduna moom boo koy wut doo doyal mukk.
mel na yonte ba xawoon ne doomu aadama bu amoon ñaari xur ci wurus faaw mu bëgg ñetteel ba amoon ñetteel bëgg ñeenteel noonu lay wéy rek ba génn àdduna waaye du doy la baax rek moom mooy mu gàttal ay mébétam wut fi rek la mu mënta ñàkk dundee mu di ko dundee lam ci teg waxus min sixatika li maradika wa min xayaatika li mawtik loolu it wax ju am solo la Ibnu Omar moo ko daa dénkaane moo daa wax ne boo nekkee ci ak wér yow doomu aadama na nga bàyyi xel ne tawat mën naa ñëw te boo tawatee moom yu baree bari ci ay jaamu yàlla doo ko mënati kon da ngay farlu jamono yi nga amee ak wér nekk ci ak jaamu yàlla di ko def ba boo wéradee rek yàlla xam ne kon ak wéradi moo tax mënoo lii mu bindal la ci tiyaaba xam nga mën ngaa dem ba wéradi bëgg a def jaamu yàlla sàngam boo xam ne daawoo ko def te wéradi gi tax mënoo ko kon jamono yi nga wéree dara dëlu la ci ngay farloo ci jëf lu baax wa min xayaatika li mawtika noonu la maanaam xam nga moom nit ki yaa ngi dund ci àdduna waaye xam nga ne moom da nga faatu léegi nag boo faatoo moom lépp dog jëf ju baax doo ko mënati waaw rëccu rek nga ndax na ko suñ waxee ci masaalik ne ñu nekk ci bàmmeel ya moom ku leen fëggoon laaj leen lu ngeen gën a bëgg ñu ne la dellu ci àdduna ba mën a jëf-jëf ju baax ak donte ndiir su gàtt la loo xam ne buñ dellusiwaatee ci bàmmeel yi danañu mën a jariñ loolu lay wax naan na kon ginnaaw yaa ngi dund moom da ngay fexe rek jëf ju baax saxoo ko di ko sellal jamono ju ne nga di ci gën a farlu ba boo génnee àdduna mënatoo jëfit jëf ju baax ji la fa fekk si